mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd seen télévision Xeweul TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kilifa diine nag ak kilifa aada yi di leen ñaanal tey sàkk su ñoom ñaan waaye di ziar tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàngu bi ñu ngi leen di ziar bu wér di leen ñaanal tey sàkk ci ñoom ñaan di ñaan fii si réewu Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm di ñaan mbas mi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi yàlla fi yàlla génne te ñu ànd ak farlu lool nag buñu ne mbas mi wàññeeku wala mbas mi jeex na rek ñu daal di bàyyeeku waaye nag mi ngi noonu yéen seen émission ëttu xéewal ci leen ko présenté di seen xarit Nguy Fama la Linguère ma ci àndal ci nag sama rak Fane Mbegere ak oustaz di kenn ci kilifa kër gi di kilifa diine di borom xam-xam ba tey nag di sama maman bëgg fàllu gars yi namoon nañ ko maman xanaa ñu bàyyi la nga nuyu rek. waa auzu billaahi mina seytaan rajim bismillaahi rahmaani rahim yàlla nañu commencé ci jàmm eggale ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag Sénégal Afrique monde entier di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi yàlla na leen fi yàlla bàyyi may leen gudd fan gu ànd ak wér may ñu ko mboolu mi jullit ñuy dem ba ci hôpitaux yi di leen wax nag di leen masaw di ñaan yàlla na yàlla yëkkati seen bopp te bañ a tëral kenn ñi caabi féete ginnaaw ñu bokk ci société bi amaana ñu tooñ wala ñu tooñ leen yàlla na leen fa yàlla jële delloo leen ci li ñu nekkoon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nu yàlla yërëmal suñu aji daw yi te jéggal leen fa suuf seen kaw ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ñu ngi lay jox loxo di la wax ni la ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal mbooloo mi jullit di ñaanal nag jàmm borom télé bi muy sëñ Bass di ko ñaanal yokku ndax moom bu yokkoo ñu yokku kon yàlla na ko yàlla yokku may ko lu kawe njortam doomu kees bi nga xamante ni bëggul lu dul kees lépp lu mu am rek fii la ko def muy Xeweul TV yàlla nañ fi yàlla defal ñun tamit ñun ñu fi nekk lafal ñu cat may ñu gudd fan gu ànd ak wér defal ñu fi lu kawe suñu njort maa ngi nuyu oustaz tubaar fakàlla masha Allah di nuyu Nguy Fama sama doom di nuyu Fane Mbegere sama chéri di wax nag namoon ngeen ma waaye maa leen raw de li ma ñëwul ak maa manqué trop. macha allah maman bëgg Fallou nuyoo bi am na solo ku la gis nii xam nga manqué woon nga gars yi namoon nañ la waaye nag ni ngi leen teeree ni ngi leen teeroo am na solo. pourtant sax nga mais sa balaa baax na de yaa booy oustaz ñu bàyyi li nga nuyoo. jërëjëf soxna bi asalaamaaleykum rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala xayri anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi zawil ridwani wa tamkin soxna Guy ñu ngi lay ziar bu baax di am mbégte mu kawe ci jotaayu tey bii di xewal di ëttu xewal di émission bu mag boo xam ne àddina bépp fi ne ñu ngi koy déglu di ko bàyyi xel ñu ngi la ci ñaanal yàlla suñu borom defal la ci ak yëkkatiku defal ko ci télévision bi di Xeweul TV di nga xam ni mooy télévision bi nga xam ni moo xew ci jamono ji waaw ñuy ziare Serigne Bass Pamba Xeweul mi nga xam ni mooy kilifa gi di ko ñaanal yàlla di ñaanal tamit DG Ousmane ak madame Diouf mi nga xam ni mooy la directrice di ñaanal tamit suñu techniciens yi ñu jàkkaar lool di jàmbaar lool soxna yàgg soxna Ndike ak suñu jarbaat bi nga xam ni jàmbaar la te ko xarañ la ñu ngi ziare soxna Fane Mbegere bu baax tamit di ko ñaanal suñu rakk suñu jarbaat suñu jigéen ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal tamit suñu maman bëgg Fall soppeeku suñu Fall waa gis nga borom kaso la waaw ñu ngi koy ñaan bu baax waaw kon soxna ñu delloo la kàddu gi oustaz macha allah nuyu bi am na solo kon ni nga ko waxee rek moom mooy oustaz Babacar Mbaye nekk kenn fii ci Xeweul TV di kilifa diine di borom xam-xam nag di doyen kon ñu ngi lay jaajëfal bu wér Fatou neexoon rek de nuyu nag askan bi Nguy Fama nuyu naa la man nee naa la sama plateau da nga ci yokk taar dégg loolu nuyu kontaan naa de yéen ci yéen laay roy waa gis nga ab sa ne ndaa sang waaye man damaa jàpp maa ngi ca jàpp nga doy na waar de man xam nga solo sang fan lañu jëm allez-y asalaamaaleykum waa àdduna waa Sénégal rawatina Thiès kaay gi benn dëkk ñaari gaar tubarkaal ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar na ma sant yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur yooyu di ñaan yàlla ñu guddal seen fan wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed maa ngi sant sama sëriñ ba maam Cheikh na Cheikh Saad bu doomi Cheikh Mamed Fadal Dieng maamin di ko ziar bu baax ay dërë Chérif di nuyu képp ku nekk ci télé bi di nuyu ñëpp macha allah ci kaw nag ba ci suuf tubarkaal maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye leen dafa am maa ngi jaale àdduna
maa ngi jaale àdduna tiis bi fi nekk bi fi dal di sunu papa Thione Seck ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na suuf yoof ci kawam yal na ko yàlla yërëm te yéex ñu ndax nag borom social la woon ku doon def lu baax la woon ku daan wax lu baax la woon Thione du jëw dëggu na kon yal na ko yàlla yërëm maa ngi koy jaale képp koo xam ne mooy Faramareen di ko jaale sama càmmiñ loolu Wally Seck Faramareen bu baax boobu nga xamante ne dafa doon baayam ci social yal na ko yàlla yërëm te yéexuñu bi jaay Seydina Mohamed maa ngi koy jaale képp kuy artiste di nuyu ñépp rek waa Thiès yépp waa Xewal TV bàyyiwuma kenn ci kaw ba ci suuf. macha allah Fatou sa nuyoo am na solo dama la koy jàll nee naa la Papa Thione moom kenn ku nekk mën na ko jàll sa morom. di ko jàll Sénégal képp nag maa ngi koy jàll di nuyu nag borom kër gi sëñ Bass Bamba Touré ak madame Diouf la ministre des ressources humaines ak Ousmane ak sunu caméraman yi xam ne ñoom du ñu sonn du ñu tàyyi ñu soxna ndiiti ak yàgg ak suma réalisateur mu xaw ma turam mais xam naa ne ku yaru la. macha allah ba tey mi ngi noonu waa mbokk yi ba tey yéen a ngi seen émission ëttu xéwal kon ni ngeen ko waxee rek diggee bor la te ñoo leen waxoon émission bi incha allah dañ koy àggaliwaat muy deuxième partie bi may wax Fatou ginnaaw nga violence moom kenn ku nga xam ne du jeex ndax dafa yaatu voilà mi ngi noonu Fatou ñu gis ne xeetu violence yoo xam ne moo ngi dal jigéen ñi ba am na ñoo xam ne sax fa la ñuy jaaree bañ sëy wala bañ luy góor ndax xeetu métti bi saa fi may waxee mooy di nga am sa jëkkër nekk ak moom dañuy leeral rek nekk ak moom bu guddi jotee mën ngeen sëkk àdduna quoi mais day am yenn xeetu violence yoo xam ne day jar soo yeewu suba da ngay ruus tellement ndax métti na nga gisee loolu. nguy faama àdduna bi dafa jeex ba pare xam nga kiy sàq mi te saxoo dara sa bopp ngay naxoo kenn. maman ak sa àdduna bi ku yabu di def lu baax. dëgg la. gis nga góor ñi. yàllaa ñu leen wàcceel. dëgg la. lu ustaas wax ñu génn ci seen faaru. càmmoñ. ñoom ñoo ñu war a njëkk a muñal. dëgg la. ginnaaw ci ñoom lañu génnee. waaye bu muñal amul. sëy ba du mën a dem. dëgg la. ba pare violence day dugg. violence ba mooy lan sa jabar di wax ak yow doo ko wuyu. première chose li ma njëkk a condamné. violence mooy lan jàpp sa jabar di dóor. violence mooy lan mooy dugal ko ci biir néeg mbugal ko. amul sens. wala nga sëkk ak moom di ko violenté. wala nga sëkk ak moom di ko violenté. violence mi ngi fépp. dëgg la. foo dugg nag fekk ko fa. sëru rabal la rek. sëru lekos la. foo dugg di nga ko fa fekk. waaye dafa am violence yoo xamante ni day metti xol. fi ngay jaaree ba góor. di nga gis koo waxtaana sax nga toog. daan ni boo amul ku mën a waxtaan ak yow ku mel na nguy faama baa mama at sa bëgg fàllu baa ku mel na Awa Seck doo fa toog danga fay jóge. dëgg la. ndax lan lay def mooy metti ba doo ko mën a accepter. kon nga xam ne violence metti na. man tur ba sax laa njëkk a ragal. man violence moom tur ba laa njëkk a ragal. bu ko dégg damay daw. xam nga lu tax. dafa metti te jigéen da koy dund. jéeg jaa ngi koy dund ci biir kër yi. jànk jaa ngi koy dund xale yu ndaw yaa ngi koy dund. mu nekk lu la jël nag société bi. yal nañu yàlla musal ci violence. te képp koo xam ne ñu ngi ko koy def wala mu koy defaate na ko bàyyi. ndax jigul kenn. ala kulli yàlla jigul kenn. dëgg la nguy nan bàyyi violence. maman sa dégg nga li Fatou Mbaye wax nañu bàyyi violence mu nekk ay xeetu violence yoo xam ne mën naa wax na kon ma ko sant rek métti la. métti bi day dem ba toll foo xam ne di nga dem ba sëy da lay jafe ku ci mel ne cas de Kër Massar fan yee passé xale bi nga xam ne dafa génnoon yaay bi yónni ko lu mat ñett xale yu góor ba ñeent xale yu góor tëdde ko ba yàq ko maman lan nga wax ci loolu. laa li ngeen damay jaale àdduna ba pare. ndax li fi am bërki démb yàlla bu mu fi amati. xale yi génn. àdduna yëngu ñi ci wàcc liggéey yal na yàlla oyofal suuf seen kaw. ñi ci blessé yal na leen yàlla yëkkati ci barke Seydina Muhammad. ñi ci ñàkk seenu njaboot yal na leen yàlla may xolu muñ. may ko mboolu mi jullit. di jaale nag àdduna. di jaale Sénégal di jaale ñépp muy Papa Thione.
yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal musal ko ci mbugalum bàmmeel ak kum fa fekk ku ko fa fekk yal na coonaam gépp yem ci àdduna lépp lu mu doon def ci lu baax yàlla bu mu ko réccu bur yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nguy violence yaatu na de kii sëy sax moo ci gën a néew li léeg-léeg nga nekk xale soit nga nekk rakku papaam baa nga nekk maku papaam baa nga doon ndijaayam nekk xale bi di ko def lu bon ci biir kër gi te ci kaw lu bon loolu nga koy def dangay jëlaale fitam waaw di ko menacé wéet gën a paaka bu ngand ne ko lii ma lay def walla ma lay wax bis boo ko ŋaangee dama lay rey ndeysaan xale ba ragal di dund naqar du ko mën a wax di wéet di jooy kenn du ko xam nga nekk xale bi nag muy màgg ci lool di màgg ci lool di màgg ci loolu bu ko yàlla dimbalee nag day am benn bis rek ñu bett la ak moom bu ko defee nag diir boo doon diir rek mu éclaté walla xale buy fippu daal di wax léegi nag dangay wax sax dajeeg mag ñu naafeq ñu ne xale bi waxul dëgg mooy yéen kii da koo ñeme sëy yi nag moom violence yi ci nekk du góor ñépp am na góor ñoo xamante ne dañ lay jox sa àq ak sa yelleef ku ci mel ni sama góor gi may jooy te noppeegu ma fu ma toog wax ko ku ci mel ni Jaraaf Ndaw ma ma dëkkal ku ci mel ni Aliou Njaay ma ma dëkkal ku ci mel ni Baboy ma ma dëkkal ku ci mel ni Ablaye Fall muuri mii ñu ko dénk ko jigéen ju ñuy wax soxna Faat Jeng sama mag jooy kooku de àq ak yelleef rek lay jox jigéen muuri ma ca Ndar ak muuri ma ca wàllu àll pend bàll bi day xeex bay xeexal koo xamante ni bokkut ak moom dara koy néewal doole nit moo taxaw sama góor gi loo ko mës a def mu nangu ko waaye soo bëggee taxaw néewal doole kenn rek da koy daal di taxaw nag fajal la ko waaye maman xale yu ndaw yi nga xam ne da leen di violenté ñoo xam ne ñett mën la sekk wala ñeent muy xale yu ndaw yoo xam ne di góor ñi amuñu sax yërmande dañuy tiim xale bu ndaw su kii paree wàcc do sa morom mooy le cas de Kër Massar ni amoon fan yee passé foofu laa bëgg nga gën ma faa ñëwal mooy ñooñ dañoo feebar ñooñu dañoo feebar mi ngi mel ni ku fekk màgget goo xamante ni macha allah danga kaa war a sarax nga di ko violé am na fi di xale boobu ñooñu ko jàpp def ko loolu lañu xam moom lañu màgge moom lañu gimmee boo tàmmee lu bon rek ngay def dëgg la ñuy ñaan yàlla nag bu fekkente ni feebar la bu nekk ci yéen yàlla ko yàlla saafara amiin waaye metti na loo ci xol waaye nguy loolu rek nga yëg de ak lan bilaay nañu ko gën a garaaw maa lay déglu waaw ñi ngi fii xam nga ñi ngi fii ceetu xéewal waaw te lépp fi lay leeree insha allah yàlla na nu yàlla may xel amiin doomu aadama amiin oustaz macha allah loo ci wax rek xale yi nga xam ne dañ leen di sàkku ci mettit di leen forcer ci mettit lan ngay wax loolu lan nga wax soxna ngi ñu ngi lay sant bu baax ci question bi di jaajëfal soxna Fatou bëgg maam boobu sëñ Fallou ak soxna Fatou ay dara ma béggare bu baax ci seen participation bu baax am na solo lool waaye dama leen di yóbbuwaat ci alxuraan ndax ñun suñu repère mooy alxuraan téere yàlla bi ndaxte alxuraan dara bett ko ci àddina ndax yàlla moo ni ma farat naa fi kitaabi min shay'in yàlla moo ni sàgganuma léppan ci alxuraan loo fi gis ci àddina rek alxuraan waxoon na ko te boo bàyyee jàngale alxuraan teg ko fi bàyyi jàngale bi yonent bi rek lu ne mën naa xew ci doomu aadama yi ndax yàlla moo ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin yàlla moo ko wax ci alxuraan yàlla moo ne damaa bind doomu aadama ci gën gaa rafeti melo gis nga de xam comme yàlla wàcc nag ñun dafa ñoo bind ci gën gaa rafeti melo waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin
waaye bu ngeen bàyyiwul yi ma leen tere topp seen bakkan di ngeen gën a suufee la gën a suufee lan moo gën a suufee mooy bàyyi ma yi amuñu xel amuñu dara seen bakkan rek lañ topp seen bànneex rek nit ki tant que mënta maîtriser passion bànneexam di am lu muy jom am lu muy seet mais kooku lu ko neex la def lu ko neex la def moo bàyyi maa yem koo xam ni yaruñu ko ci diine yi yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam kuntum xayra ummati uxrijat linnaas taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billahi loolu yàlla wax ci alxuraan nekk leen gën gi communauté gën gi xeet yéen waa lislaam yéen ay gën gi xeet waaye nag da ngeen di digle lu baax di tere lu bon soog a mën a bokk ci communauté boobu képp koo xam ne du digle lu baax du tere lu bon te jiitu ci nag li muy digle bu ko ci kenn jiitu li muy tere bu ko ci kenn fekk nga yare noonu say doom dëgg la loolu moo mën a faj feebar yi nekk ci kaw suuf xam na benn nitu yàlla bu naan haza zamanu aqbawu zaman ñu ne ko lu tax ma ne di kasratil isyaani lil buldaan nee na jamono ji moo gën a bon ci jamono yi ñu ne ko lu tax mu ni xanaa mooy yàlla gi tasaaroo ci réew yi nit ñi nañu delluwaat ci yàlla ragal yàlla delluwaat ci téeréem bi te roy nag sang bi nga xam ni moo nekk ca Medinatul Munawwara yàlla wàcce alxuraan ci ba mu jeex tàkk ci moom ndax kooku moo gën a rafet ñëpp jikko waaw wa innaka la ala xuluqin azim yàlla moo ko tagg ni ko dama laa bind dama yow yaa gën ñëpp ay jikko yaa gën a màgg ñëpp ay jikko te moom nee na innama buqistu lil utammima makaarimal axlaaq dañ maa yebal ci yéen doomu aadama yi ngir ma mottali jikko yu rafet yi kon ku amul jikko yu rafet nekk bàyyi ma gën a bon ci kaw société bi yaa tooñ sa bopp wala say waajur yaruñu la surtout loolu ndax gis nga doomu aadama buy ñëw ci kaw suuf day set picc ci tabixam ci nature bu sell la ko yàlla bind mais ay waajuram ñoo ko mën a dimbali nature bu sell boobu ñu mën koo téye bañ mu yàqu. saa su ma la déggee kon parents yi am nañu ci part de responsabilité. dañoo am responsabilité. ndax li naan xale moom dañ ko yar à bas âge. dañ koy yar parce que bant bu tooy. waaw ci nga moom lañ mën a redresser. c'est ça mais bant bu dem ba wow. boo ko bëggee redresser day damm. day damm. day damm. kenn mënu ko redresser. dëgg la bu nekkee ndaw nga koy teg ci yoon. bañ a topp bànneexam. léegi damaa seetlu soxna Nguy. waaw léegi doomi xale yi. ñoo yilif seen i waajur. waaw loolu am na bari na li mu bëgg rek la seen i waajur di def. bala ñoo kontaan sax seen i doom di def lu leen neex. di wax lu leen neex di ñuy kontaan di reetaan. ku ñëw sax di leen teg ci yoon ñu def la noonu. ñu mere la nan la jamono ji mën a baaxee. ñu naan la njabootu kanaara way jur yi ci boppam dañoo am part de responsabilité ci njaboot gi. te kër gi bu baaxul société bi mënul baax. dëgg la ci kër gi ngay mën a génn mën a dem ci société bi société bi ci la yooyu di am. kon nañ defaraat jikko yi. dëgg la delluwaat ci yàlla. xam ne yàlla kenn. waaw te nag kenn képp ko jël sa leer jaay ko jëndee ko lënd boo liggéey ko. la tashtari dunya bi uxraya fata man daaxat nuran bi duja fa sayalla. macha allah am na solo kon ni nga ko waxee rek nañ defaraat jikko yi te jëlwaat encore xel yi ci yàlla ma dama naan góor ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu pour man ñoom est-ce que ñu ngi dema seen faculté mentale ndax jàpp xale bu ndaw boo xam ne xamagul dara ngay sekkal moom su kii wàccee jox sa morom wàcc moom daal xale góor daal mooy loolu daal. oustaz dama ñëw sànq da nga ñëw sànq ci lu am solo ñu ne parents yi am nañ ci part de responsabilité. ñuy gis ne parents yu bëri dañoo matérialiste. bëgg xaalis. ba tax na ci kaw loolu du ñu seen doom day nekk ci biir néegu sëy mais du ñu xam seen doom la mu fay dund. ndax lan xaalis ba. ça veut dire seen jëkkër sa jëkkëru doom yor na xaalis. di la jox xaalis. te xamoo sa doom la mu fay dund. su ñëwee expliqué la nga ne ko dama nga toog dangaa war a sëy léegi te fekk na jëkkëram mi ngi koy mbugal. su génnee dem ñëw mun na ko kaay ma visite la. est-ce que am na foo jàddoon. yaa may dégg mu ay xeetu violence yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy dund mu nekk lu metti looy wax ci loolu. manque confiance. manque confiance rek. sa jabar boo demee ba takk ko dangay am confiance ci moom. soo manqué confiance ci sa jabar wala ci ki ngay doxaan jaru nga koy takk. jaru sax ngay eggale doxaan wax. jaru ko. waaw am na ko ñu salte. dafa dangay dem ñoom ñaan la kaay ma visite la. wala ñu naan la moo caga bi yaa na ma yàlla baal. kaay ma visite la visite wax ji. ay boo ma visité. dootoo ko defati de.
visite ma dootoo ko defati de waaye dafa am loo xamante ne góor ñi dañu war a am confiance ci jigéen ñi saltewuñu de am na ci ñoo xamante ne am na ca waaye li ci ëpp dañoo am sutura toog seen biir kër. dëgg la ndax bañ lu ñaaw ndax seeni doom internet bi boo ci duggee di nga gis loo xam ne dalay yéem danga naan est-ce que jigéen a ko def waaye boo ci duggaatee di nga ne est-ce que góor moo def lii. dëgg la tim jigéen jël sa yar dóor ba muy bëgg a dee mu toog muñal la sa yaram du daw. boo dee gor nga jël jigéen yor ci biir kër gi doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan lijjanti woo ko nga jël beneen moroomu jigéenam teg ci kawam loolu violence la. wallaay mu koo metti. waaye góor ñi nan xool ci sunu papa yi danoo sagal sunu yaay yi dañ leen a teral ku ci mel na maître Abdou Kane nag dafa mën a yor jigéen. mën a def social. rawatina jabaram jooj di As Jóob madame Kane nga xamante ni tey moo ma génne fii tubaar fakkaal macha allah muy jéeg bu baax jéeg bu réglé ku mën a yor nit ku mën a defal mbokkam ku mën a defal ay nitam. barke Seydina Mohamed bari na nag ci sunu koñ boobu nguy faama sunu koñ boobu Mbour 3 ay jéeg yu baax dafa nekk. mën a muñ te tey te réglé seeni jëkkër yi nag téye leen lool nag. man mosuma gis lu mel noonu. waaye dama bëgg góor ñi ngir yàlla ay yonent bi jëmmi Cheikh Saad bu nan delloo ci seen xel. jigéen ñi ay yaay lanu. gis nga weeru mars bi dama ne ku sargal jigéen yàlla sargal la nan sargal jigéen ñi ndax chaque jour sax nag dañ leen sàkkal weer sax nag waaye chaque jour dañoo war a sargal jigéen ñi ndax ñooy yaay. violence nag du fi jóg. waaye na fi wàññeeku. du fi jóg. ndax duñu ko ba ndax jikkoy sénégalais la jikkoy nit ñi la waaye na wàññeeku lu def lu bon nan ko wàññi. àddina la ba joona de. nan delloo suñu xel ci yàlla. te xam ne nag moo ñu sàkk ci moom la ñuy dellu. def lu baax fii lañ ko fekk waaye fii lañ koy ba na la leer ni buñ la jàppooyee du la yóbbu yow doo ma fa fekk. ustaas du ma fa fekk mukk nguy du ma fa fekk keneen ak keneen ku la jege du la fa fekk xam nga loo fay fekk sa jëf. loolu am na solo man yi def lu baax. lu jar a bàyyi xel la man damay wax toujours daal ne fii xaalis war a koo jëndee sa bànneexu doom ndax sëy du benn fan du ñaari fan ku ñu suñ na sëy danga war a sëy ba yow ma ba ilaa yow mi diin nga jiit mu jiitu la war a nga jiitu ko yaa booy lan ngay wax ci loolu yaay yi nga xam ne dañoo bëgg xaalis bu ñu xam seen doom lan la ñuy dund seen biir néegu sëy ndax jiital alal. loolu du xaalis bi de seen jikko la. xam nga doom boo ko yoree sa biir kër. xamoo dara. waaye yàlla dagge fële rek ñëw ñaan la ko nga yàkkamti maye ko mu dem. dëgg la. doo waxtaan ak moom ndax daawoo waxtaan ak moom te loo doonul taalibeem doo doon sëriñam doom boo ko yaree nga koy miinal sa bopp di waxtaan ak moom di kaf ak moom di réew ak moom te lépp tegu ci dëgg mu ñime la ba su amee benn problème day ñëw wax la ko mais su fekkente ne dangaa nekk sa doom ci biir kër gi amu leen boobu relation mën naa am sax doo leen gisante bu baax mais kon doom ji bu nekkee fële ñu di ko mbugal du ñëw di la ko wax. dëgg la ndax tàmmu leen toog. waxtaane ko. parce que su ko la déggee foofu maman kon yaay dañoo war a ubbil seen kanam seen doom ba ñeme leen. di mën di communiquer ak ñoom. muy doom di sët. dëgg la. dangaa war sa njaboot ñi mel xam nga am na ñoo xamante ni bu ñu nekkee seen biir kër yi dañuy nekk ay gaynde. waaw. bu ñu génnee doon bukki. loolu am na moom. duma ko def man guy. wóor na yàlla mi ma tim lu ma nangul sama doom duma ko nangul doomi jàmbur. dëgg la. lu ma dul def sama kër duma ko def feneen lépp lu may def dama koy jiital sama njaboot su ma fekkoon ak sama doom yi danga naan seen mag laa. ndeysaan. te noonu laa mel ak sama sët yi. ndeysaan. man de kaw sarafaal géem a dëkk. wax dëgg yàlla ngeen tibb góor ñu xam ak a yellee fa nekk. dëgg la. Bas Njaaye nga fa jàpp soxnaan Ndey Njaay di ko defal lu baax. sama yàppenda jàlloo nekk fa baax lool jàlloo mën a muñ loo xale. ndeysaan. ak sama yaay ma fay kese ma am goro yu baax
ak man nii yoo xamante ne dañoo xam àq ak yelleef Modou Mbuba ngi nii kër Demba tubaar fakal la masha Allah Paate Joom Baay Faal bi xam àq ak yelleef Baddu Ngom xam àq ak yelleef Touba Faye xam àq ak yelleef man de wax dëgg yàlla ak yonent bi man de sama gore yii yellante woon képp koo xamante ne dangay jël sa doom di ko dénkaane nga am goro yi maam goro yu baax maam goro yu mën a toloore maa am goro yu mën a yaatal goro yu jàpp seeni soxna yàlla ni yàlla defal jàmm yàlla ni yàlla dolli sutura nguy laal nga foo xamante ni garaaw na de xam nga yow li ñu def nee rek moom nga gis am na ci xale góor yoo xam ne xam nga li ñuy def dañuy ñëw di fréquenter sama kër wala sa kër wala kër Fane Mbekere wala kër Oustaz bu ñëwee rek fekk xale bu ndaw mu daal leen di gàttoon rek ñu fab ko. dëgg la. man nguy sama doom kenn du ko uuf. dara wóoru ci de. man naka jekk la soo ko fabee man la wàcceel ci noonu. billaay ci la ñuy yàq xale. des fois nga gis ko ñu uuf ko. toog ak moom. gis nga nit. aywa gis nga njaboot. da ngay ñaaw njott nguy. waaw surtout. baax na ci de dama bëgg kuy ñaaw njott ci njabootam. am ñu taxal dama mel ni nguy Fama laa liggéey. ba mel na man mii waaye lenn am na ma maat man damaa ñeme seetlu. non. ah si. ci la de. man sama njaboot dama lay seetlu boo demee bu ñëw dama lay xool ba c'est pas possible. waaw. si baax sax nag. loolu ci sama yaay laa ko jëlee. dañ lay bàyyi xel. te sama yaay. nekk na nit koo xam ne famille lan boo xamante ni gis nga bu nu toogee laajal ab sa jaay. xam na ci dara bu nu toogee ci biir kër gi kenn ku ci nekk dangay wax sa programme dangay wax sa problème. pour te dire dañuy ubbil kanam ba nga xamante ni du nu ragala du nu am lu mettit ba ñàkk leen koo wax. ndax foog na ni buñ leen ko waxulee problème boobu du réglé wu. ci ñoom la. ci famille bi la. famille da ngay ubbil say doom. dëgg di waxtaan ak ñoom di kaf ak ñoom di réew ak ñoom ba nu ñeme la bu ëllëgee duñ la ragalaw waaye nekk ci biir kër gi gaynde génn ci biti doon fi muus. loolu moom jarut a jàpp ci famille. Fatou tegal sa baram foofu oustaz lan ngay wax foofu. waaw xam nga soxna Ngoy. waaw léegi xam nga problème yooyu bi yi ko indi. ni bu jëkk ni suñuy waajur daan sëy ak léegi ni ñuy sëyee dafa wuute. bu njëkk. oustaz bu njëkk nan si suñu waajur nan lañ doon sëy bu njëkk. xam nga bu njëkk boo bëggee soxna. waaw. say waajur dañ naan la doomu diw de waajuram diw doomu diw ak diw ñooñu de seen waajur sa kooku sa waajuram saykat bu mag la te nitu diine lañ boroomi pas-pas lañ ci lislaam saykat yu mag lañ man de su ma sañoon am na doom bu baax bu doomam ju fa ne nga dem jël ko soxna bu njëkk noonu lañ daan sëy da ngay ñëw ci say waajur waxtaan ak ñoom ñu orienté la fi nga xam ni boo fa demee doo fa am déception waaw mais léegi nag c'est le contraire léegi da ngay sëy ak nit ndax ndomba tànk bi mu takk wala alal ji mu yor wala dafa xew ci jamono daa am buzz may ma tuuti rek mais loolu nan la jikko ju rafet mën a amee ci sëy boobu day na waar de oustaz nañu waxante dëgg rek te yàlla loolu moo indi crise bi indi crise des valeurs jikko yi yàqu loolu ko indi nit ñi sëyatuñu ngir yàlla xoolatuñu nit ku baax xam nga ku woom la ci àddina la ñuy wër te koom mën ngaa ànd ak nit mu woom le mais nga dox tuuti mu jeex le dootu am dara bu baax nga ànd ak nit amul dara ngeen àndoon ci ngor mu nekk ku baax nga ànd ak moom ñu dem ba ci biir yàlla ubbi leen nit dañuy sëy ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd te yàlla tax dëgg la mais bépp ànd boo xam ni yàlla taxul xam nga lu ñu du dem xool te doo waxante lu bon fayonte ay alal dem ay tribunal def ay procès moo fay mujj képp kuy sëy ngir alal loolu ci topp mais dangay sëy ak nit ki te yàlla tax mu bëgg la nga bëgg ko yërmande day daal di am koo bëgg danga ko yërëm ku la bëgg dana la yërëm dañu waxante dëgg macha allah loolu am na solo non góor ñi wax ñu defuñu dara jigéen ñi defuñu dara mais booy wut partenaire boo xam da ngeen a war a ànd jaamu ci yàlla da ngeen di xool koo xam ni war ngaa ànd ak moom sab nawle koo xam ne ay waajuram baax nañu
nga dem mu investir foofu. xanaa ko oustaz loolu naan jëkkër dañ koy tànn mais tamit jabar dañ koy tànn. dañuy tànn jëkkër borom kër. waaw dañuy tànn jabar soxna. boo àndee koo xam ni borom kër boo xam ne pas-pasam baaxul. donte yow nit dañ laa yar bu baax. boo ñëwee mën naa soppi sa jikko. bu baax ndax di nga dem ba bëgg lu ko neex. dem ba la say waajur defoon ci yow mu dindi ko. dëgg la. waaw oustaz yaayu matérialiste yi nag xam ne ñoo bëgg xaalis. jëlal alal seen. waaw mais mooy conséquences yi rek danañ dem ba seen doom fañ ko yabaloon déception moo fay am. dëgg la wax dëgg rëccoo fay am. leneen mën na faa juddu ñuy soog a xam na ni lañ defoon amul solo ay nit daal bu ñuy ànd. ndeysaan te yàlla. ndeysaan bu ñu ko defee rek lépp daal di baax. suñu réalisateur may ñu 5 minutes rek ndax mënuñu fee nekk fii di xas góor ñi fii ba bàyyi jigéen bi kooku mënut a nekk mel ab sax ñu baral ko rek ndax waxtu bi presque xoj nañu am na jigéen ñoo xam ne waaye leen daal leen laa lay xamal. voilà wal taxlaman bi anna jihaadi niswati fi taaxati azwaaji duuna miryati. ndeysaan jigéen daal jihaatam du dem xare ba du yor ay jaasi ak fital xare jigéen mooy topp borom. macha allah oustaz maman sa am na jigéen ñoo xam ne maanaam jigéen danga koy takk ci faratas yàlla sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu taamu di am ñoo xam ne dañuy taamu di bëgg a def waaw balaa ñoo mën a déggoo seen jëkkër rek le 30 jot wala ñu séntu le 5 bu guddee ñu solo jëkkër seen jëkkër ay baa wala liggéey si soo demee ci marché ba liggéey si jeex na fa bàyyi jeex na fi maman lan ngay conseil jigéen ñooñu. man de duma ko def duma ko digle tëdd ak sa borom kër. sol liggéey si. mu war laa soxla. dëgg. ndax nag góor ñi tubaar fakal la jigéen ñi seenu tool te ki nga xamante ni moom toolam heure bu ko neexee la fay dem am de waa léegi yow bu fekkente ni danga ni dangay wut yàlla ndax sëy dafa barkeel ngay wut doom ju baax yaa ngi wut àjjana waa léegi nag noo mën a jële baa di ko solal sa borom kër. di xaar le 30 wala le 5 jot. bu monsieur war a fayee ko. non loolu dangaa jaay sa bopp. loolu lay nuru de. loolu du tere sa bopp jaay sa bopp. da ngay jaay sa bopp. comme yow weer bi dafa sori ngay sol baax ñu bàyyi ba la 5 mu jox la ñaari junni wala junni tëdd ak yow dangaa jaay sa bopp yow kon sëyatoo di. xoolal nañ sëy te yàlla tax ma ne ko nañ sëy te yàlla tax tubaar fa kàll gis nga sëy dafa dagan. gaa nag léeg-léeg nga daje góor ñoo xamante ni waxuma la bàyyi rek mais baaweñ sax jar na ko mais soo ko tëjee nag ci baaweñ danga koy def en vie. maman mayal Fatou. maman Absa li nga wax dëgg la ay waay baa jeex na loolu fu muy teg ko ci biir. doy na waar de. waaye jigéen ñi ngir yàlla yonent bi dëgg la waaye nag sëy moom jarul yenn yi saa bu la sa jëkkër soxlaa defal ba mu baax barke sëy naa xam ne defal ba mu baax ndax am na yoo xamante ne intérêt jar ko fi loo fi gis day jeex loo fi gis rek day jeex bul xaar weer bu dee bul xaar weer bu sore yow lan la indi ci kër gi mooy sëy toppal sa jëkkër defal la nga war a def la mu la sant nga def ko su la tere nga baax bul xaar sax mu lay tere xoolal la mu bëgg nga di ko def Fatou Mbegere est-ce que xam nga loolu képp ku koy def yaa ngi jël xeme bu tàng jër na ko sécc naan oustaz looy wax foofu tënk mu gaaw may wax rek li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci koo xam ni borom këram da koy sàkku mu bañ te amul benn gàllankoor yonent bi nee na malaaka yi dañ lay fanaane rëbb di la móolu di la rëbb ba fajar waaw kon loolu amul solo nit ki daal buy jaamu yàlla say jaamu yàlla la ànd bi ngeen di ànd sax suñu borom da leen di bindal tuyaaba ba keroog ngeen di pare ànd bi rek tuyaaba la waaw kon nag yooyu ñu bañ ko cee dugal chantage amul ci sëy sa borom kër bu demee ba su la joxul sax mel na ni jox na la ndax law kunta amiran an tasjudu li zawjika tasjudu li zawjiha waaw bu fekkoon am na keneen ku ñu war a sujootal ku dul suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind jigéen la ñuy digal mu sujootal borom kër ndeysaan waaw kon borom kër màgg na te suñu maam Fadou Wade Wele maam Jaaratulaay Buso li tax ñu am tur nii am ay doom yoo xam ne ay sang lañu dañoo toppoon seeni borom kër def leen sëriñ nag doon ay taalibe ñoom ñu nekk def leen ay sang moo tax ñu am loolu
dëgg la waaw kon ñu gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax. macha allah oustaz waxtaan bi neex na doyaluñu sax mais waxtu bi moo ñu xaw a tënk rek lu may wax rek ñun jigéen ñi bu ñu nangu kenn diñu jàppee tamit yurit ñu gëm suñu bopp xam ne duñu ay femme objet ku xool femme yi nga xam ne ñoo nekkoon talaatay ndeer tëju ci néeg taal seen bopp ngir bañ ku leen noot kon ñun jigéen dañoo war xam fu ñu teg suñu tànk maman tàggatool rek mu gaaw waa di santaat yàlla rek di julli ci Moustapha di wax alhamdulilah rabbil alamin mu commencé nañ ko ci jàmm eggale ko ci jàmm nuyu sama yaay nu mu buub mbeen buub jàng ba jaay ci am yàlla guddal fan yi di nuyu yaay yëpp di nuyu soxna Kine Dieng sama yaay jooju nga xamante ni su ma gëjee dégg woo ma téléphone sax day jooy madame Yamou Góor Seck tubaar fakalla macha allah maa ngi lay sant di la gërëm di nuyu Bambi Mbaye waa Jaxaaw kenn ku nekk sa wàll ngi ñëw yàlla ni yàlla dolli jàmm yàlla ni yàlla dolli sutura fii nag Oumy Faye moo fi génn série élage am na solo moo ma solal nii tubaar fakalla ma lay ñaanal fay biram pend waajaan lu leen baax doyut naaru ngóone taay naaru asaloobe taay maa ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal mbooloo mi jullit tubaar fakalla masha Allah di sant ñëpp rek di ñaanal ñëpp yàlla xewal sa jëngax maa bëgg maman yu jonge Fatou tàggatoo ñu ngi nuyu ñëpp macha allah di leen sargal rek di nuyu ñëpp ñu ngi seetaan macha allah di nuyu waat rek sama yaay ja Awa Seck di nuyu sama papa sama ñaari waajur yooyu yàlla tamit pour de seen fan amiin waay amiin moo ko taayee di wax ndax boo leen fi yàggee ñu yàgg fi ñaan yi daal di yegg si di nuyu waat nag sama sang boobu nga xam ne moom laa tijjee woon di maam Cheikh na Cheikh Sakk doomu Cheikh Mamadou Fada maa ngi nuyu nag képp koo xam ne jigéen nga ak géej ci biir këram ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sama doomi ndey jooju ak sa ñaay jey na ba jara bàyyi ma kenn Modou Fall ànd ak Rama Fall sama jeeg boobu nga xam ne day def ba mu baax macha allah di nuyu mouvement Asadal Ilahi waa kër Cheikh Sidaati man ay nii waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar macha allah di leen jox seen wàccuwaay yàlla na fi jàmm yàgg amiin amiin oustaz tàggatoo rek waaw sama nguy xanaa di la ñaanal rek waaw di la ñaanal ci émission bi rek yàlla gën ko yëkkati waaw ndax émission bi am na solo ndax mi ngi dina mën a yee ñu bari ñi nga xam ni ñi ngi ci biir néegu sëy ak tamit ñoo xam ne ñi ngi dund ci société bi waaw dina la mën a yee jàjj la nga dellu si xam ni lu dul def lu baax ak wax lu baax ak yéene lu baax amul solo waaw loolu rek am solo yàlla nañ ci yàlla saxal amiin oustaz voilà mi ngi noonu waa mbokk téléspectateur lii mooy seen émission ëttu xéewal ñuy wax képp koo xam ne bëgg ngaa am looy wane fii ci télévision Xéewal TV moo xam looy jaay la wala looy di publicité lu mu mënta doon rek mën nga woote fii suñu numéro commercial 76 594 49 40 mais képp ku bëgg jàpp suñu combat rek moo xam ci mère Absala wala ci man wala ci Fatou Mbege rek mën nga woote sama numéro rek ñun ñëpp benn lañu 77 769 69 54 mbokk yi lii mooy télévision Xéewal TV de la chaîne de l'innovation ëttu xéewal nag kenn ku ne xam ne fait de société lañ fiy waxtaane loo xam ne dañ koy dund fii ci biir société bi di gërëm ñëpp rek di sant ñëpp di gërëm équipe technique bépp di gërëm sama borom kër nee naa ne peccum liir su neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya di gërëm sama yaay ak sama papa naan leen merci beaucoup à bientôt